kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. noo ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk say teraanga ku baax nga ta bari xam-xam mën a faj lool te oyof barki alxuraan bu la rombee ci mbedd mi bu ne la kii mën naa faj aajo nga ni déedéet waaye nag l'apparence est souvent trompeuse. sëñ Ousmane yàlla na nga fi yàgg ñoo ngi lay diglu ñoo ngi lay seetaan depuis Pikine Ecotaf. waaw Seydina Ousmane maa ngi lay siyaare baax Sourang baa yaa ngi si jàmm alhamdulilah Seydina Ousmane dama ne man de listixaar ñii di ko wax seet ñii di ko wax sax yaakaar naa gisaane maanaam daal xool nit ki ay mbiram dama gëm ne de bu fekkoon ni ma ko xamee may gi la si yàlla may man de ni ma ko xamee bu ko sénégalais yëpp xamee woon te lii may wax nag xam nga danga may listixaaral te laajoo ma si dërëm man maa jékki-jékki rek u ne la xoolal ma lii li nga ma siy wax maam ni muy leeree dama ne bu fekkee ni ma ko xamee man bu ko sénégalais yëpp xamoon kenn dootul jaaxle lii man maa la ko wax kenn dootul jaaxle ndax loolu moom yàlla may na la si may goo xam si ni njortuwu ma ne Sénégal am na kenn ku la fi dàq lii ñuy wax listixaar ñii di ko wax seet ñii di ko wax gisaan ak lu mu mën a doon gisuma ko la ko dàq si Sénégal loolu moom leer na ma moom. loolu moom leer na man naññ dadi nag yow wane woo sa bopp waaw yow moom wane woo sa bopp waaye gis moom njortuma ne kenn dàq na la ko Sénégal loolu moom leer na ma loolu moom lu ma leer naññ la moom te it lii may wax képp ku ko sikki sàkk na la jot képp ku ko sikki sàkk rek na la jot yow moom da ngay li ngay wax dafa leer naññi maanaam lu ma la wax rek la nga ma si wax dërëm du si teggeeku dërëm du si teggeeku wax ji day leer naññ man nag maa ngi lay ñaanal xam-xam bi yàlla na yokk yàlla na barkeel yàlla nga wér yàlla nga gudd fan te it wax dëgg yàlla laabir nga si ku si laabir nga waaye li nekk si yow am na si ñoo xam ne si bu nekkoon si ñoom danañ tojub dëkk de loolu moom leer na ma moom maam moom yàlla may na la si may goo xam ne si moom yow sa jëm bopp sax xamoo ko ndax da wane woo ko doxi woo ko moo tax ma yaakaar ne xamoo ko waaw loolu moom leer na ma moom yow sa jëmmi bopp xamoo ko ndax doxi woo ko waxe woo ko waaye gis de moom njortu ma ne nit dàq na la ko moom waaw ay ni ma la xam ne bu la ko nit ñi xamee woon te laabir gi ngi si laabir de man mooma njëkk a jaaxal tabe gi ngi si tabe si sa xam-xam maanaam doo ko wane fenn waaye bëgg naa loolu sénégalais yi bàyyi la xel ndax wax dëgg yàlla nit ñi dañ leen di nax rek di leen wax naka sa xam nag yu kenn xamul moo tax nag yàlla na la sénégalais yi xam waaye Seydina Ousmane man de moom xam naa ne yàlla may na la xam naa ko xam gu wér a wér na yàlla may na la. Seydina Ousmane Sourang borom cabinet médical Xelcom xéewal fii ci Malikia TV en direct leeru Maodo noo ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk say teraanga ku baax nga ta bari xam-xam mën a faj lool te oyof barki alxuraan bu la rombee ci mbedd mi bu ne la kii mën naa faj aajo nga ni déedéet waaye nag l'apparence est souvent trompeuse. sëñ Ousmane yàlla na nga fi yàgg ñoo ngi lay diglu ñoo ngi lay seetaan depuis Pikine Ecotaf. ci yow mi ko itteewoo garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde ak Xelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax ngeen bàyyi ci xel bu baax beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee Poulaye Baye Diop ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan seen ñi bëgg ku leen seetal bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon ndax
kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey